mu ngi noonu gars yi di amaan mbégte am contentement rek ba tey ñu ànd ak ki nga xamante ni rek moom mooy la Miss du Sénégal 2021 donc ginnaaw ba ñu amee intervention ki nga xamante ne rek moom mooy Miss Saint-Louis ak Miss Kaolack maa ngi toog ak Miss Sénégal maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. Je vais me présenter. Alors, moi, je m'appelle Fatou, j'ai 20 ans, étudiante en licence 2 en BBA, Bachelor in Business Administration à l'IAM Dakar, Miss Sénégal 2021. am na solo Miss Sénégal bi lan la def ginnaaw ba nga nekkee Miss Sénégal 2020. ba tey réalisé ko samay Miss Sénégal mais contentement laa si am ak mbégte ak fierté bu mag parce que yombul 14 régions daje yow ñu tànn la si ne yow yaay Miss Sénégal mbégte mënul weesu loolu donc fierté laa si àndal di mën a représenter sama dëkk fépp fu ma mën a dem incha allah. lan lañ mën a xaar si yow à part Miss Sénégal. lan lañ mën a xaar si man yaa Miss CEDEAO ECOWAS incha allah boo bi war a am en mars 2022. ak Miss Monde prochainement année prochaine incha allah. pour la ñu rek ñu bàyyi rek nga daal di dikk si li nga xamante ni mooy gis nañ coow bi nga xamante ni ñu ngi koy def si communauté organisation Miss Sénégal parce que am nañ sax ñu naan conditions yi nga xamante ni ñu ngi koy daal di teg Miss Sénégal dafa nekk ay conditions yu déplorables loolu yow yan kat. donc man pour ma part personnelle gisuma loolu parce que comité Miss Sénégal dañu jàpp comme seen ay doom. parce que ñun jéem nañoo dund avant kii bi mise au vert bi jéem nañoo def 10 jours Diamniadio ñu nekkaloon nag ñoom dañu doon éduquer que ce soit ci affaire Miss bi ak suñu éducation personnelle parce que dañu doon jàng coach beauté amoon nañu coach boo xam te ne dañu doon jàng nan nañuy kii lekkee à table nan nañuy waxee ak nit comment on s'assoit à table lépp daal organisation bi tout était correct man personnellement pour ma part gisuma loo xam te ne c'est à déplorer. kàddu gu mujj ban kàddu ngay dénk askanu Sénégal gi nga xamante ni donc ñoom am nañ mbégte donc gis la nga nekk ren Miss Sénégal kàddu gu mujj. donc maa ngi leen di remercier bu baax parce que gis naa commentaire yi que ni dañ ma accueillir positivement donc maa ngi leen di remercier di leen sant di leen wax nekk instant yi je suis à leur disposition lu ñu ma kii rek incha allah maa ngi ak ñoom di remercier aussi sama parents yi parce que su nekkul woon ñoom tey du ma egsi fii ak sama tante yi tata Filo ñëpp daal maa ngi leen di remercier bu baax merci beaucoup. salaamaaleykum mbokk internet Dakar Instant ñu ngi leen di gërëm bu baax rek si ànd bi ak teewlu bi li nga xamante ni rek moom moo di programme Dakar Instant ñu ngi fi nga xamante ni rek moom moo di Grand Théâtre ma daal di toogal ñaari Miss yi nga xamante ni rek dañoo bokkoon si jogante Miss Sénégal donc kenn ki rek nekk première dauphine kenn ki nekk troisième dauphine donc ma jox ki nga xamante ni rek moom moo di la Miss de Saint-Louis moom moo nekk première dauphine autant pour moi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. Donc avant tout maa ngi leen di remercier yéen waa Dakar Instant di remercier waa Sénégal di remercier waa Saint-Louis rawatina waa Bango sama quartier bi ma dëkk di remercier sama parents sama marraine samay waajur samay xarit voilà ñëpp ñi ma votel ñëpp ñi ma soutenir ba ma agsi fii donc man maa ngi tudd Maïmouna Gladys Sayeba maa ngi am 21 ans di mesurer 1m76 nekkoon candidate à l'élection Miss Sénégal doon représenter région de Saint-Louis man maa mujj nekk première dauphine Miss Sénégal merci. Pour la première fois de l'histoire du monde nga nekk première dauphine de l'histoire de la Miss du Sénégal donc ban yëg-yëg nga am ak ban kàddu ngay bàyyi ak Sénégal. bon c'est vrai c'était la première fois donc dama kontaanoon macha allah parce que c'est benn rêve la depuis bi nga xamante ne depuis toute petite maa ngi koy rêver dama mës a bëgg affaire que ce soit lépp lu yëngu ci mode et tout. donc dama ko mës a bëgg depuis toute petite donc c'est un rêve devenu réalité même si jëluma couronne bi nii la ko yàlla dogalee woon voilà quoi kontaan naa bu baax macha allah message bi may lancé mooy di wax jeune filles yi nga xam te ne dañuy bëgg a dugg ci milieu bi di ci dégg ay dénigrement et tout ça que milieu yëpp moo am milieu boo dem di nga fa fekk lu baax ak lu bon yow yaay xam sa bopp. te man franchement maa ngi profité bi di remercier waa comité bi parce que man yooyu ma daan dégg avant may dugg ci kii bi dama ko daan dégg ñu naan soo demee da ngay gis fi ay chantage et tout ça musuma koo dégg musuma koo gis franchement fi ma nekk ñoom dañuy encadrer bu baax macha allah comme ni ko présidente bi waxee duñu nangu sax ñu joxe suñu numéro dañuy surveiller comme pas possible quoi donc damay leen di kii ñu croire en leur rêve. voilà quoi ñu jéem ko réaliser merci. merci mu nekk kàddu yu am solo ma daal di toog rek ki nga xamante ne aussi moom mooy Miss Kaolack maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay avant tout maa ngi leen di remercier yéen waa Dakar Instant maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Kaolack
franchement jàppale nañ ma tey ba ma egsi fi ma egsi di nuyu sama xarit yi suñu waa koñ sama famille surtout ma mère waaw maa ngi leen nuyu sama parents yi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu daal. d'accord sa kàddu gu mujj rek ginnaaw compétition bi jeex na dernière phase yi ban kàddu ngay dénk waa Sénégal. xanaa kontaan rek franchement parce que mën naa ni que bi moo nekk sama première fois may participer ci affaire de Miss ak yooyu noonu mais di leen wax rek ni que buñ nañ gëm seen bopp parce que tout le temps dañuy wax ne que milieu bi baaxul dugg na fii tout le temps xam nga milieu bu nekk am na lu baax ak lu bon comme ni ko Gladys waxee juste que rek da ngay xam sa bopp xam yaay kan xam fi nga jógee voilà ñu am confiance seen bopp. waaye ñu ngi nii rek ba léegi si salle bi nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre ginnaaw gis nga Miss Sénégal kaddu yu mu yëkkati ak Miss Kaolack waaye tamit Miss Saint-Louis donc wax na alors ñu ngi toog ak rek beneen dame boo xamante ni donc liggéey bu mucc ayib wala liggéey bu am solo lay def si li nga xamante ni moom mooy si comité d'organisation ma daal di koy nuyu rek présenté wu mu wax ki nga xamante ni donc kan la doon Amina maa ngi leen nuyu. waa Dakar Instant maa ngi leen di nuyu di leen gërëm ci seen teewaay waaw di leen fay di rafetlu trop seen teewaay fii. yow yaay kan si biir comité d'organisation. man maay Amina Badiane di présidente comité d'organisation Miss Sénégal waaw Miss Sénégal bi nga xam ne Moïse Ambroise moo ko yoroon mu passé ma lenge yi en 2016 man ma jël ko di ko organiser ba fii ñu toll nii nous sommes à notre sixième édition. D'accord. Sixième édition finale Miss Sénégal 2021 à l'absence de Ambroise Gomis donc amul lu mu def si côté communication bi wala si comité d'organisation bi. Organisation bi sans Ambroise c'est triste am na lu mu def d'ailleurs boo seetloo bi ñu doog a commencé sax dañ ko rendre hommage ci soirée bi te loolu dafa am solo parce que Moïse dafa représenté woon lu rëy fii ci Sénégal donc bu fi jógee war nañ toujours di ko fàttaliku waaw te ku ne xam na ni ku ne Miss Sénégal sa xel yëpp day dem ci Moïse donc am na solo donc am na lu mu def ci bis bi absence am ñu ngi koy ñaanal di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana fa mu tëdd. d'accord ginnaaw bañ choisir Miss yi yéen amul leen si li nga xamante ne moom moo di donc bettante c'est-à-dire ngeen jàpp ne am na ku ko waroon mënoon nekk wala ngeen am si surprise daal par rapport ak yéen ñi nga xamante yàgg ngeen nekk ak Miss yi. waaw choix bi ren xaw na difficile tuuti parce que 14 yëpp rafet ñoom ñëpp jury bi demoon na ba am sax difficulté pour choisir mais yàlla dafa dogal ni compétition boo gis il faut que mu am ku gagné donc à la fin Miss Dakar moo gagné Saint-Louis topp ci Kaolack topp ci mais ñeneen yi des du dañoo démérité ñoom ñëpp mérité mais compétition nag moo ko laaj il faut que ñu tànn kenn il faut que ñu am ku gagné donc di leen féliciter rek waaw di leen féliciter di leen gërëm. mu nekk lu am solo waaye gis nañ li nga xamante ni rek mooy coow bi nga xamante ni mu ngi am temps yi si côté comité d'organisation bu Miss Sénégal donc mu nekk cadre yoo xamante ni donc un peu partout ñu ngi koy daal di nemmeeku si réseaux sociaux yi yow en tant que présidente comité d'organisation lan nga ñu mën a leeral si li nga xamante ni rek moom mooy mesure d'accompagnement bi nga xamante ni donc yéen a ngi koy accompagner Miss Sénégal. waaw ñun Miss Sénégal dafa nekk benn institution boo xamante ni nii léegi jigéen a ko yore ndax jigéen ba mu ko yoree léegi beneen visage la indi ndax man yaay laa ci xale yi bañ nga ko ba da ngay dégg maman lañ may woowee donc loolu daf may ñuluk damay veiller ci xale yi parce que responsabilité bi ñu ma dénk dafa diis donc toujours du ñu nangu sax ñoom ñu nekk ñoom kese bu ñu nekkee ci hôtel bi il faut ñu nekk ak Binta il faut ñu nekk ak comité bi am ku leen di surveiller parce que loolu dafa am solo man damay veiller surtout ci seen éducation parce que dañoo bàyyi seen famille ñëw donc ñu mel noonu il faut ñuy veiller ci ñoom voilà donc loolu moo waral aussi du ñu nangu daal kenn même bu ñu nekkee sax ci seeni hôtel du ñu nangu ku ñëw damay joxe toujours ay consignes alors bu kenn yéeg ci néeg yi bu kenn yéeg parce que Miss yi ñoo fa nekk donc daal ñun daal beneen kii daal la ñu indi daal beneen méthode pour que ñu gën leen a mën a yar gën leen a mën a éduquer gën leen a mën a former ba pare dañ leen di former en comportement former leen en kii développement personnel ak ni ñuy war a comporter loolu c'est important waaw. donc kaddu gu mujj rek message bi lancé les prochaines élections Miss du Sénégal ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo passionné aussi milieu bi. waaw balaa may egg ci loolu dinaa la waxal ne la ñi ngi préparer international parce que Miss Tamba dafa war a dem représenter le Sénégal à l'international Miss Monde Porto Rico d'ailleurs week-end bi la war a départ man dinaa ko rejoindre au mois de décembre donc di wax ni rek di remercier rek sénégalais yi ndax gis naa taxawaay bi ñu ma taxawoo di remercier partenaires yi ak état du Sénégal aussi les ministères xam nga ñëw nañ jàpp ci autorités yi ñëw nañ vraiment awma seen fay
waaw kontaan naa ak tamit gan yi jóge à l'extérieur les Miss CEDEAO les Miss de la diaspora président African Tourism Board les ambassadeurs donc vraiment c'était une grande réussite kontaan rek laa def waaw di leen remercier yéen waa Dakar Instant. bokkul ak Miss bi nga xamante ne si mooy Miss Sénégal looloot am na lu ko waral parce que Miss Monde c'est beaucoup d'énergie beaucoup de lobbying mais aussi beaucoup de préparation ñoom impérativement 5 mois avant finale bi 5 mois avant sax ñu leen di convoquer da ngay joxe Miss bi joxe ay documents am ak yi muy àndal yëpp donc loolu moo waraloon ñu defal benn casting boo xamante ne si c'était ouvert à toutes les Sénégalaises d'ici et d'ailleurs pour que ñoom ñu mënoon a bokk ci loolu lan tànnee ki nga xam mooy représenté ci Sénégal Miss bi fi nekk ren tey incha allah déwén ci couronnement buy jeex daanaka moom mooy dem représenté waat Sénégal ci Miss Monde ña ngi aussi nekk nii di xaar benn tontu bu mujj bi last bi pour ñu mën a wax ne officiellement tamit ñoo ngi Miss Univers sans compter Miss International Miss ECOWAS ak yeneen yi nga xam ñoo ngi ci. laaj bu mujj rek gis nañ Miss Sénégal 2020 ñu nemmeeku si yenn journaux yi wax ne donc lañ ko diggoon donc lu si bëri defuñ ko est-ce que mën nga see dig. waaw xam nga nag léegi-léegi dafay baax dégg naa mu am fan lañ ko déggee gi ndax ñu nit danoo yor loo xamante ni si bala ngay wax da ngay bàyyi ba xam fa wax ja jógee ba nga am des preuves à l'appui ba ñu demee nag ba nga xamante ni si gis nañ fa mu jógee xam ni ndeyu mbill gi moom moo yëkkati ay kàddu yu xaw a ñagas jëmale ko ci comité bi tey bokk na ci li waraloon ñu woo presse bi pour mën a waxtaan ak ñoom wax leen dëgg gi wax dëgg nag àdduna dafa mel ne ku nekk da ngay am sa dëgg waaye ñun ñi ko séqoon ak ñin ko séqaloon nga xamante ne si xëy na ñoom ñooy jël seen i koppar seen i alal wala seen i am di ko def ci li nga xam moom lañ war a jàppale comité national ak aussi li nga xamante ne si moom la Miss yi di gagné ñoom ñëpp dañ leen a woowoon tey ñu ñëw toog non seulement jox ñi nga xamante ne si ren ñoo gagné waaye firndaal que ni liñ fi daan joxe yëpp nii la tolloon kon amul ci benn dërëm boo xamante ni si génn na dem feneen fa mu waroon a dem donc comité Miss Sénégal ay loxoom set na il fallait que loolu mu leeral ko ci bopp Sénégal yëpp mais ensuite wax xale yi nga xamante ni si dañ leen di soog a fal tamit ci seen kanam que ni kii di joxe kat lii la joxe pour yéen Miss Sénégal tey concours bi ku ne xam na metti na parce que comité national day déplacé wu ci 14 régions yi ci Sénégal yëpp au-delà de 14 régions du Sénégal comité Miss Sénégal moom mooy déplacé waat dans la diaspora moo xam Italie Maroc France ndax bu ngeen seetloo ñooñu mooy indi tey ñoom seen miss yan fa fal ñun ñuy ñëw fekkee ci bés bi donc loolu sans compter nag la grande finale te xam nga xale yi dañ leen di jël yóbbu leen hôtel ñu def fa 2 semaines yoo xamante ne si danoo war a jàng nu nuy taxawee nu nuy waxee nu nuy jëflante en tout cas xat na waaye doole moo toll noonu moo tax mais tey jii ci yoon dañ ko waroon a gën a yaatal suñ defee loolu ba yeggal danañ leen delloo siwaat balaa bisu final bi benn une semaine boo xam ni dañ leen di teewaat pour gën leen a dalal seen xel ndax la ñuy jëm koo xamante ne si mosoo fekk ñaar fukki nit yu booloo ñu taxaw di la seetaan tey nga tegal ko 2000 personnes taal ay lumière taal une bonne sonorisation mën na am yu bëri yoo xamante ne si dana tax mu wane lu dul moom yooyu préparatif dafa cher bu ñuy dem ci région yi xam nan la fa nekk dañuy yóbbaale logistique moo xam son moo xam lumière ak la muy àndal pour mën a appuyer ña nga xamante ne si moom mooy comité régionaux yi donc lu diis loolu mooy waral ñuy dem di wuti ay partenaires nag dafa yaatu am na ñoo xam partenaire technique lan am ay partenaires financiers mën nañ la dimbalee ci logistique comme tey nin ko leere ndax coowal oto bi daan nañ ko faral di wax comité national mu am na yéene bu romb oto tey buñ sañoon ku dem Blaise Diagne fekk fa jet privé boo xam dañ naan Miss Sénégal moo ko moom ak leneen waaye loolu dama jàpp ne luy dikk la ñaan nañ ko yàlla parce que mooy suñu mébét tey ci conférence de presse bi ñoom ñi daan joxe oto muy CFAO dañu daan gunge jox comité bi ak Miss yi ay oto yoo xamante ne si buñ dee déplacé wu ci la ñuy déggu buñ dee dem feneen ak yeneen pour yombalal ñu suñ liggéey tey ci bi waxtaan bi demee ban leen waxee ne danoo bëgg oto boo xam Miss bi da koy gagné bañaluñ ñu ko waaye dana ne xool nun koy tënkee ndax bëgguñu loo xamante ni si da nga koy joxe tey suba doo ko joxe donc ñun aussi nous sommes des professionnels on est en train de travailler sur le dossier ren liñ mën a defagum pour l'instant muy jéego bu am solo mooy mise à disposition benn oto wala ay oto yoo xamante ni si danañ ko jox comité bi ba Miss bi fu mu waree génn une sortie officielle ci oto boobu marque boobu ci taaru oto boobu day dëppoo ak taaru Miss bi pour ñu mën a dem wuy ji moo xam ci invitation la wala ñu war a mën a gunge ji nit wala lu nu mel mu te mu liggéey bi laaj ko. Dakar Instant rek yaa ma gën a xam. man xaw ma ci kaw lañ jugee
man dama jéggi saa rek gis leen ba pare foo tourner Dakar Instant ngay gis. waaw kay mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc nii. waaw Dakar Instant dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar Instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar Instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant. sa liggéey dafa ne trop macha allah. Mbacké loo wax ci waa Dakar Instant. waaw Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar Instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar Instant. waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar Instant. Dakar Instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay Snap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar Instant. Dakar Instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar Instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.